waxtu waa ngay dem te jaar moo doon ñuy xaar ñëwal si laaj laaj ma dàqal sax bëgg naa laaj yëpp nga tontu ci. waaw bismillah ñëwal si laaj kon ñëwal laajee ma dàqal ñëwal dabe wasifa ak dabe xadara dafa wuute. waaw kii dabe wasifa bu ñëwee ñii dañ ni du ubbi. waaw day ñëw rek fi mu ne Moussa alors que kii ñëw xadara moom bu ñëwee foog mu ubbi. waaw ba après nag doog a ànd ak ñii xadara. loolu waaw. laaj nga laaj bu am solo. waaw. moo tax man la téere Seydi Hadji Malick xam-xama koy firi mais du dem ñu firil la ko. xoolal ki ñëw fekk ñi xadara. ñi raw ko ubbi ba pare. mu fekk leen ci allah allah wala ci laa ilaaha illallaah du ubbi fa mu leen fekk directement lay dem. ki ñëw fekk ñuy xadara. xadara waxoo wasifa de. waxuma ma ñëw guma si wasifa de xadara laay wax. waaw. ba pare naa la ko lay professeur xam nga lu tax. xadara. ponk bi mooy laa ilaha illallah wala allah allah kese mooy ponk bi. waaw waaw ñun ñuy ruknu bi waaw. tey boo ñëwoon fekk ñi xadara nga ñëw toog gaa yi naan allah allah nga ubbi fatiha. waaw def ñetti astaghfirullah. waaw def ñetti salaatu fatiha fekk xoolal. waaw ba nga koy def rek. fekk na allah ba jeex na ñu ne inna allah amoo xadara. boo ñëwoon fekk ñi xadara mu des benn allah nga ànd ak ñoom allah bi rek mu daal di jeex am nga xadara parce que ponk la tijj bi du si ponk. lii ma lay wax nii nag. boo demee ca ifham munkirul jaani. Seydi Hadji Malick ma ngi ko fay détaillé. boo demee ci rimaax bu Cheikh Omar Fouti indi na ko boo demee si al-Yawaaqir wal Jawaahir indi na ko fa xam nga lu rey gaa yi. mooy téere Seydi Hadji Malick bu amul xam-xam mënoo koo dégg leen rey mooy. minal wasifati. waaw minal wasifati. atal xadaa ba xam nga daf ne. mais parce que man loolu mais li nga wax nii El Hadj Malick. lim ñu jàngal mooy boo ñëwee xadara. waaw. da ngay bul toppatoo ci li ñu ne. mu ngoog jàngal Fatiha. jàngal loo ko de loolu xool li mu wax daf ne. daf ne. wabtadi bi zikri ladi wajadta. az-zakirina saahi in subixta. mu ne nag minal wasifati. minal wasifati googu nag. moo indi parce que minal wasifati atal qadaau min baadi laadiman kadal qadaau daan ne wala tuawisan wala tubasmilan yaa ayyuhal masbuuqu niltal amala. léegi nag ma leeral la foofu nag xam nga li rey gaa yi mooy nee naa la dañ dul dégg mbindu Seydi Hadji Malick ndax xam-xama koy firi. xam nga tey. wasifa la fa indi fa xadara de. waaw waxul xadara. waaw xam nga lu ko waral. gis nga ñaari mbir. bu ñu bokkee atte. am benn bu am atte boppam. soo indee atte bi ñu bokk indi atte bi ñu wuute da ngay tudd mbir ma ko wuuteleeg moom. waaw. par exemple. imam Jabel ak imam Babacar Niang ñoo bokk àtte sol yére bu weex ñu ne ku sol yére bu weex na toog ci kaw imam Jabel dafa njool Babacar gàtt léegi nag ki njool nag moom na sëgg booy wax baatu sëgg da ngay tudd imam Jabel mooy booy wax ku sol yére bu weex toogal ci kaw bu tudd Jabel bul tudd kii ndax ñoo bokk àtte xoolal wajatta az-zakirina fa nga fekk zakirina yi way ñuy def mbooloo léegi nag ci tarixa bi ñaar rek la zakirina am droit muy wasifa ak xadara léegi nag wasifa xadara nag benn particularité la wasifa bi am te xadara amu ko mooy fay gi moo tax adal xadaa u gi moo indi minal wasifati foog nga xam min googu minu bayaan la ci wan ni wasifa moomam xadaa waaye moomul ibtidaa bi imaam gis nga lii lu jar leeral la parce que dafa indi atte boo xam ne wasifa ak wird ñoo ko mooy foo leen fekk boo xam ne wasifa doon nga ko moom waaw mooy fay gi loolu laa bëggoon a leeral dafa wasifa très bien li la koy xamal mooy minal wasifati min googu boo xamul ilmul xuruuf wal adawaat doo ko xam minu bayaan la mooy day leeral li wuute wasifa ak xadara ci fay mais wajata zakirina ñoo ko bokk ñoom ñaar leer na waaw mu lii rek laa bëggoon a pour xam nga lii am na sax ku ñu Omar Diouf moom bi nga ma ko doon laaj ci suba parce que da ca bëri ay déggin yoo xam ne yu wuute la mais lii dafa leer na de maanaam xadara ak wasifa ñoo bokk àtte foofu ci booy dabe maa ngi ñëw ma ñëw ci booy dabe ñoo bokk àtte mooy fi nga leen fekk rek boo leen fekkee ci laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah boo leen fekkee ci allah fi ñu wuute mooy xadara buñ paree doo fay lañ la rawee dëgg la waaye wasifa nag buñ paree lañ la rawee da nga koy fay moo xam istixfaar moo xam salaatul faat moo xam ne la da nga koy fay foofu tamit li ma fiy leerlu mooy
kon wala ta'awisan wala tubas yaa ayyuhal masbuq mooy booy fay doo indi a'uuzu billaahi mina shaytaani doo indi bismillaahi rahmaani rahiim loolu nag xam ku la koy leeral waaw boo demee Ifhaam Munkar Jaan Seydi Hadji Malick mi la koy wax mi ngi naan la booy fay wasifa bi nag boo ko dee fay a'uuzu billaahi mina shaytaani ak bismillaahi rahmaani jarul nga di ko indi mën nga indi rek ponk yi am ñu ne déedéet da nga koy indi waale foofu dafa am werante dafa am ixtilaaf léegi yaa ngi may wax toujours ponk yi jar na taalib bi war naa xam lan mooy ponk xadara ak lan mooy ponk wasifa tey tabarakallah waaw boo ñëwoon tey di wasifa bi ay at lañ ci masha Allah Imaam Jabel tey boo ñëwoon di wasifa waaw nga ñëw rek def si yéene wasifa def astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum 30 def sa salaat al fatiha 50 def sa laa ilaha illa allah téeméer def sa jawharatul kamal 12 wasifa nga waaw am nga ubbi woo de waaw wasifa wa mat na doo jabru doo def dara ngi dégg moo tax boo demee ca Ifhaam Munkar Jaan Seydi Hadji Malick bi mu lay jàngal arkaanul wasifati dañ la arkaanul wasifa istighfar salaat al fatiha hayla la jawhar dañ la arkaanuha arbaatun la arbaatun dëgg la ci lu wér léegi nag ubbi bi ak diggante subhaana rabbika rabbil izzati ak Seydina Muhammad dañ koo sopp moo tax Seydi Hadji Malick mi ngi lay wax ne la boo demee ci Sahara bi am na ñoo xam duñ def subhaana rabbika rabbil izzati ñoom directement dañ koy collé am ñoo xam duñ def Seydina wax subhaana rek la ñuy def comme nag am na ñu koy def am na ñu ko dul def te am na ñu wasifa kon du ponk ndax mosoo dem benn wasifa bu amul jawharatul kamal mosoo dem benn wasifa bu amul salaatul fatiha kon dem nga ci wasifa bu amul subhaana rabbika rabbil izzati am nga wasifa bu amul Seydina kon du ponk léegi maqsad bi waaw allahumma inni nawaytu bi tilaawati di nangam. ok est-ce que ñàkk ko jàng dina wëral wasifa wala xadara. d'accord maanaam tey boo ñëwee di wasifa dafa am lu ñuy wax maqsad. mooy loo koy ubbee. te Seydi Ahmad jàngale ko. waaw way na ko sax ci téere bi. way na ko ci téere bi sax. fas yéene naa werda ngir yàlla kese. loolu noonu. ndax baat yi jàng ko dafa am relation ci. kii bi waaw ok. déedéet même boo ko mokkul mënoo ko ñëwal yéene sa wasifa rek def sa wasifa directement. dina wér. boo ko mënee nag dafa gën a baaxati rek. boo ko mënee daf koy motti rek mais amu ci relation ci yàq na ko wala yàq ko déedéet. léegi li ñuy muslu ci ñun ñëpp dog ci tariqa bi lan mooy dog nit ci est-ce que def bàkkaar. sàcc. jaaloo yii dina dog nit ci tariqa bi. yan ñooy dog nit ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane yàlla nañ ci yàlla musal. ba léegi ci biir Faakaat Tulaab. ci biir Faakaat ci jàng na Cheikh Al Hadj waaw. tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dafa am loo xam ni règlement intérieur u tarixa bi la am ci loo xamante ni règlement wu charia bi la mu adapté ko ci bande règlement intérieur bi léegi nag boo jëlee règlement intérieur tarixa bi boo mënta séparer bande yi nga xamante ni règlement charia la ñu dugal ko ci biir ak bi nga xam ne règlement intérieur u tarixa bi la mën ngaa réer tey sama kër waaw bu tusbaar jotee damaa war a julli sama kër moom bu ma fi nekkee bu tusbaar jotee ku fi nekk da ngaa war a julli kooku règlement charia la waaw ah sama kër moom altine maafe la ñuy togg sa règlement intérieur kër la egg bëgg maafe comprendre tey bu ma nekkee sa kër mën naa ne bëgguma maafe du ma am bàkkaar waaye du ma julli nag mën naa la génnal kër gi mel ni Cheikh El Hadj Malick gi la mu waxoon ni dafa araamal boppam yàpp ak soow maanaam tekkiwul ni dafa araam ci ñun waaw léegi nag li nga laaj nii nga ni ki nga xam ni maanaam yan mooy dog nit ci tarixa yan mooy dog nit ci tarixa bi waaw parce que ndax def bàkkaar dina dox nit ci tarixa bi tey waaw da ngay gis koo xam ne danaa ne sëñ bi man damaa bëgg a yeesu nga la mu laa man de damaa sàcc wala damaa njaal wala damaa def bàkkaar mag dog naa ci tarixa bi bàkkaar dogu la ci tarixa bi ak lu bàkkaar ba rëy rëy nag bu dul bokkaale mu la génn si diine wangam tarixa bi bàkkaar ba lu mu rëy rëy dogu la ci tarixa bi Seydi Hadji Malick ma ngi koy wax ca Ifhaam Munkar Jaan nee na la bàkkaar lu mu rëy rëy dogu la ci tarixa bi li nu bëgg mooy boo paree si bàkkaar ba demal nga tuub nga jël façon tuub yi bu la si neex jullil sarxeel defal lu baax daal léegi nag li nga xamante ni mooy dog di ci tarixa bi nag bëriwul lu ñu teg la te nit ñi duñ ko comprendre bokk na ci nga dem ziyaare ji wëlu yu bokkul ci tarixa bi ziyaare taalluq mooy lan loolu nag mënoo koo xam tant que xamoo tasawuf tey Imaam Jabel di nga yor turu yàlla di ko werd suba ngoon guddeeg bëccëg
ñi ne la pour nga mën a àgg ci yàlla foog nga ziyaara ji Babacar Niang wala Ousmane nga yéene dem ziyaara ko moo xam yëg na ko wala yëgoo ko ñu déclenché la ngay liggéey dara pour mën a pour war a am benn cër ci yàlla ñun la foog nga déplacé wu dem ziyaar ji nangam mais woon du woon hasard sëñ bi nga gis Seydi Hadji Malick ni mu nekkee woon Tiwaawan nga gis koo xam ne moo ko mag ci tarixa bi maanaam ba muy jël tarixa boo Mawlana Cheikh Hadji Malick gane seegul àdduna defar ci ay téere di si ponkal jóge ab dëkk di war a fas ngir ziar si ko rek mag daa amee noonu jotam te yor say taalib ëpp mën naa am sa jamono mën naa am sax ëpp la ay taalib loolu la ñuy wax ziara taalluq boo ko defee keneen ku bokk si tarixa bi rek kooku da ngaa violer règlement intérieur u tarixa bi dan naan la génn nga ci da ngay ñëw nga yeesulaat waxuñu nag ziara boo xam ni ziara mbokk la waaw jullit ak jullit nga dem ziara ji wala dem ziara ji nit yàlla ñaanal ko tey man mën naa dem ziara imaamul Busiri bi ma nekk Égypte dama daan dem di ko ziara ji mais bu may dem di ko ziara li may yéene dama koy ziare ngir ne borom xam-xam la yaa ngi dégg ma ñaanal ko yàlla waaye ziara ma ko ngir ne damaa bëgg tey sama ziara bi ma fi jógee ma am cër ci yàlla wala ma àgg fenn ci yàlla déedéet soxlawuma ko waaw loolu la tarixa bi di bañ bi si desin mooy nga jël werd dem ba yàgg rek xorma bi nekkoon ci yow ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yàlla na si yàlla musal xorma ba dañ amadoo si moom xorma dog la wala nga ñëw jël werd ngir benn objectif comme damaa ñëw jël werd kat xam nga yenn saa day dal nit da ngay gis naa ne sëñ bi man dama taay damaa war a jël werd ndax dëkk bee dëgër bu doon loolu Tijaan nekk milliardaire ñun dëkk bu yomb xaalis taxul ngay jël werd déedéet mais werd bi boo ko dee jël dafa lay wax sax ne la bu si wut benn xarab bu si wut benn objectif àdduna ci commencement bi sax boo yéene da nga naan dama koy def ngir yàlla ñu jël yoolu werd bi joxal ma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam werd jëluma werd ngir am kër wala ngir dund bi yomb wala déedéet dama ko def ngir rendre service yonent bi sallallahu alayhi wa sallam